mbokkee salaamualeykum mbokk yi mbégte lu yaatu la ñu àndal tey jii ngir xamale leen ak jëmm joo xam ni ñi ko xam bari na lool waaye nag la ñu xam ca moom la ñu umpale moo ko ëpp fuuf mbokk yi ca noonu la ñu jug sol sunu dàll wër Sénégal jaaraat mboolem diiwaan boo xam ni jëmm ji jaaroon na fa nekkoon na fa ci ak ndawam ña ko fekke ñu dem waxtaan ak ñoom mbokk yi vidéo bi di ngeen ci xam jëmm ji ca dëgg-dëgg mooy kan fu baax fi mu bokk sax taxul ñuy wax ca dëgg-dëgg waaye li mu jëfal boppam ba ñépp teg ci seeni gët loolee la ñu fas yéene ànd ak yéen leeral ko mbokk yi jëmm jooju sëriñ Abdou Samad Mbacké Lébu Yoo di doomi sëriñ Sidiyal Muxtaar Mbacké mbokk yi jëmm ju kiimaane mi ngi nii du samay kàddu ñi ko xam ci ak ndawam ñoo ko seede te nekk ci dëkk yu fasante ko fii ci biir réewum Sénégal dëkk bu ca nekk nag teg nañ fa sunu tànk mbokk yi sëriñ Abdou Samad Mbacké mooy kan. ku bari xam-xam te ba muy tuuti waxuma fii mu toll te gisaguñu dara ci kanam la jëm. sëñ Samad noo doon nit da daan tawat. ban ni kii dafiy jóge sëriñ Samad ni ma déet xaalim kii dafiy jóge man ko am Mbàkke ñoom seen i mbokk kat nee nan kii def nañ ci nit dem nañ fii dem nañ faa dem nañ fële mun ma waaye demaguñu fi ñëwaguñu fii lu bokkul dunduroo ni ma sëtay doon maam man maay sëñ Baara. est-ce que ni ma buñ ma joxee nangam de ma faj seen i aajo ci nangam. man leen yéen a ko wala sëriñ bi nee na boo leen ko joxee nangam mu defee ko nangam. ñun ma bisimilah ma ñëw lu sëriñ bi bisimilah sëriñ bi dafa leen ak app ban demee ba toll ca barki sëñ Baara Mbàkke wala avant na ko ciy toll xéewal jooju dañ koy gis ñu gis ci lu kawe seen jox. dëgg la defee na ko fu ne ci Kébémer. sëñ Abdou Samad maanaam lii muy def da cee judd màgg ci yaru ci wàllu ñaan yàlla moo ko jël dugal ko ci géeju ñaan ndax waajuram kenn nattable tuuti ñu ko ci wàllu ñaan maamam moom waxaluñ ko Cheikh Mamadou Lamine Bara mu wëlbatiku nag turandoom da koy sédd maamam sédd ko sëriñ bi sédd ko ndax bàyyi ma ko liggéeyal ak ndeyam ñaanal ko ci sama kanam muy loo xam ne kenn ku ne war na ko bëgg ci kilifaam ma xam ko ci moom ba muy tuuti mu nekk ci daara ji ci Kébé Wolof ba mu ñibbi si noonu ànd ba Mbàkke Kajoor mu ne ma damaa bëgg nga ànd ak Cheikh Ndiaye daa am sama doom ñu nekk fi Daaru Manaan doon fa jàng muy Abdou Samad ak Abdou Latif waaye boo demee Abdou Samad moo nga jël ko mu joxal ma sëñ Matar Lo moomee xamalal ma ko de ma bëgg mu jàng lu doomi sëriñ xam war koo xam ne ma nag boo demee nee ko nag lu mu def ba mu xam dara rek am na ci ndigal nag moom bu ca bakkanam desoon nit am na ci ndigal ci sama xol sedd na ci mu ni wax yow man sëñ Sidi Mokhtar moom la ma njëkk a tudd si aw turandoo man la njëkk am si aw turandoo bu ñu jógee foofu ni nga nekkoon si loxol Cheikh Sidi Mokhtar kër Ngana fa la yaroo ba ni matee daal alquran sëriñ bi jël ko yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Daaru Marnaan léegi jamono ji dafa doy waar ndax ñuy wax ci internet dafa bari waaye sëñ Samad ñun dañoo fekkee dëgg la sëñ Samad paaka ñaari boor la laali loolu sëñ Samad paxaraxa la li naan paxaraxa daa xa daw gën a gaaw maam ci bunt yi bu dee ñi nga xam ne seen maam amul ngërëmal yàlla seen maam ñoom amul ngërëmal yàlla nooy def muy nekk waxuma la ki nga xam ne maam daa am ngërëm. sëriñ Abdou Samad lu waay xalaat ci bëtinam rek romb na ko lu bare nag mën nañ ko cee seede ci loo xam ne dañ naan dut baaraam sëriñ Abdou Samad bëtinam àgg na tey fi mu war a jaar fépp la jaar. daana wax ku mu daa wax moytu ma de. waaw boo ko moytuwul da nga koy daal di gis ba saas. ba mi gone laa la wax daal man. boo bu demee wax ko ne ko man maa ko wax. te maa ko fekk. moom xam naa ci dara. ndax am na ku ñëw soxna Ngóor Caam nañu fii Tawfeex. waaw maanaam sëñ bi ko joxoon ndigal ci maanaam muy wuti ay jënd yu mel noonu di ko fi jaay. am na benn bés mu dem nag ba mu ñëwee am lu ko sëñ Samad laaj. maanaam daal Ngóor xaw a gàntaat ci tonk ko. xam nag lu sama dem daal sama wax moom waaye keroog njaay moom dafa des ci ay loxo ba nar a yàqu. ba mu jëm sax takk ab sa dugg tur bi wër waaye ba mu leen kenn ñëw ko bii loo koy jaayee. ba mu desee nag soo waat sëñ Samad mën na ko daal bëgg nga dimbali ma ndax sama jën yi bu yàqoo kat nangam sëñ Samad laaj ko la mu ko laajoon mu yëkkati ko jox ko nag mu ñaan la muy ñaan defal ko ci jën ya mu soog koo jaay moom la mu yoroon lépp ba jeex yaa dogal na amu ci benn jafe-jafe loolu bokk na ci mbir yu ma xam ne sëñ Samad ay xale mos na noo nekk fii tournoi Mbàkke
équipe bi sax Mbàkke lañ ko tuddee woon mu sonale équipe yi nga xam ne nooy équipe yi mag yi comme ci fekk dóor la mujj gi sëñ Samat li nekk ci ginnaaw kaay di def li muy def nu xam ni bali nii li koy naawal kee taxaw la booy wuwoow pour jëlee fa sëñ Samat fi mu taxaw la taxaw barke sëñ Baar mi lay def lépp doon sawara booy daw barke sëñ Baar def na ko biir Kébémer taxaw nii burus gimin lépp doon sawara booy daw ndax boobu booy ni ngi sonn penalty yi ñu dóor sëñ bi naawal ko taxaw ci ginnaaw kaay naan nii loxo bi ñu xam ne lii kee taxaw la léegi kee nañ ko fi jëlee ñoom bi ñu sëñ Samat nii la def moom dama ne nii la def poosé nii lépp doon sawara mel ni séeb boo taal boo yëpp tas daw fu bari bari ñoo fa jaar tey nag dërmaan gën bokkoon nekk baatin wane na fa ba tay ñëpp teg seen bët baatin wane na fa ba tay am na bis am soxna soo xam ne ay xaram dafa réeroon dal ma naan ñu tappaloo kër daara ji nekkoon ñu toog mu wëru ba sonn gisul xar yi mu dikk daal ni man sama xar gisuma ko wër naa ba sonn ñu def sama daane ko boo toogee tuuti daal ko joxoñ barab sàngam ne ko darañ ji génne fii ñëw te nam ko waxoon yàlla xam ne noonu la demee ban toogee tuuti lañ gis xar yi génne côté boobu dik te kenn jiital la ñu indi seen bopp te loolu ñun ñoo ko fekk teg suñu bët ak yeneen yoo xam ne nit bi daan dikk ci moom am soxla lool dëru maan foofa gën a la yex saayir waaye teew du moo daan dikk aajo joo am boo ko waxee boo demee boo dikkaatee wax dëgg yàlla da nga sant lool ndax la nga bëgg daan la ko defal na nga ko bëgg te it nag feeñal baatin ba tay dafa am yoo xam ne dafa néewtu wax ci waaye wax dëgg yàlla ñun suñu kanam moom baatin moom feeñal na ko feeñal di ko ba tay garab yii de buñ mën a wax tey dañ la wax ni kiimaan yu mu ci def lépp ci baatin la ko def ba pare nag li ci gën a neex mooy koo xam ne du sëndëm soxla li muy faje ci sayir daal dañ xam ne ni la mën a faje ci baatin te booy xool sax baatin bee gën a gaaw sayir moo ko raw loolee ko raw gisaguñu dara laa la wax li ma xamoon ci moom muy gone waneegul lépp te bu neexee yàlla dana ko wane ndax ndeyam ak baayam ñoo ko ñaanal ndey ju liggéey am na solo te man maa taxaw baayam gërëm ko. baayam Serigne Sidi Muxtaar Mbacke ni mu taxaw woon ak moom jege ko lool moom Serigne Abdou Samad Mbacke foo daan gis waajuram rek gis ko ci wetam mbokk yi bokk na ci li koy dëggal mu di kàddu yi jàmbaar ji di Serigne Cheikh Ndiaye bu Serigne Sidi Muxtaar Mbacke. Serigne Samad li ma xam ci moom bëri na xaj na lépp mënees su koo wax ci waxtu yi waaye nag ku sëñ bi bàyyi woon xel la ku sëñ bi fonkoon la itam. loolu rek doy na sëkk. Serigne Abdou Samad Mbacke mbooloo mu takku ba àgg ci lool topp ci ginnaawam fii ci biir réewum Sénégal naka noonu itam bitim réew waaye mbokk yi ca noonu itam lañ leen di xamal ni kilifa yu baree bari fii ci réewum Sénégal di kilifa yu mag noonu nii la ñuy ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacke di ko diglu ci seen lépp Serigne Samad ji leen digal ñuy def mu di leen tere ñuy bàyyi jox ko seen lépp li ko waral moo di am na lu ñu gis. ci Serigne Abdou Samad Mbacke ni mu nekk woon ak waajuram ak lim leen jotawan ñu teg ci seen i gët. ci fi ne nii ba mi ndaw la rawoon te xam naa ne loolu li tax ma xam ne lu wér a wér la Sidi Moxtaar dafa am fu mu ko tegoon te li ko waral mooy cër bi mu amal sëñ Baara moo tax ndax daan dikk fii mosaan toog fii gone dong yi mosaan toog fii di waxtaan daan ba mu yàgg mu ne bu ngeen indee nangam ma def nangam te loolu ñun bir nañu noonu ko wax bu dikk noonu la koy defee wallaahi loolu wax na ko fii ba tàyyi dong yëpp seen bët loo xam si ne daan toog ba mu yàgg mu ne bu ngeen indee nangam ma defal leen nangam léegi te loolu ñun dañuy gën buñ ko defee noonu mu ko waxee noonu la koy defee te loolu feeñ na ko ba tàyyi loolu mi ko jëlee si waajuram si Sidi Moxtaar du ko jëlee ndax lu waral loolu mooy dafa yaroo ci loo xam suñ bi da ko wóolu woon lool mu jee ko woon lool tërbiyee ko lu bu bëree bëri lu moo tax lépp loo xam si ne suñu borom dogal na mu am ko si Sidi Moxtaar du ko jëlee baatin moom loolu moom wax dëgg yàlla ñun man mi wax yow génn na ma ci lu bëree loo xam ne lépp dafa ñëw ta wax waaye war na yoo xam si ne si baatin defal na ma ko loo xam si ne ñëw ta wax sëñ Sidi Moxtaar da koo bëggoon ragal féete day xañe wërsëg sa borom moo jël Muhammadu Rasulullaah def ko ngën di mindeef jël Seydina Ibrahima def ko xaritu yàlla sëñ Sidi Moxtaar nag moo doon xaritu sëñ Samad loolu day am ci lu bokk na ci mbir yu ma xam ne sëñ Samad waaye nag loolu maanaam day am loo xam ne maanaam boo xamee cosaan la am na loo xam ne du la jaaxal ndax am na genn góor noonu na ma koo gis ñu koy tudd sëñ Baara waxuma la doom waxuma la ab sët wala taalibeem sax loo ko wax bu ko naree mën na ko kon jàpp naa ne sëñ Abdou Samad moom maanaam loo ko wax bu ko naree mën na ko yooyu moo ci mën fii nu nekk nii dëkk tukki waaye tukki la Sénégal nee nag ñoom man waxuma ko de da doon ni région de Louga moo fi ëpp ay Modou Modou Sénégal gépp nag région de Louga Kébémer département la léegi bokk ci région de Louga sëñ bi lim ci dimbali ci ay nit ñoo xam ne xoola seen papa yorul woon seen yaay yorul woon ci mbaaxam
dëgg la leen ñaanalee xaas ñu dem déposé nu may leen ay kayit waxuma la ak yow mi yor 4 millions wala nga yor 3 millions munoo dem buntu bi day gën a gaaw ñi nga xam ne yoruñu woon 100 francs dañ daan ànd ak ñoom man mii bi may tukki yoruma juróom macha allah ci mbaaxuk sëriñ bi lañ tukkee. mbokk yi ci gàttal daal sëriñ Abdou Samad Mbacké li mu làmboo lépp ci ay kéemtaan neexul la wax démb ak tey waaye li ñu fi dégg rek ci kàdduy seere doy na sëkk fi mu jaar ak ñi ko xam seere ko ci jëmmi sëriñ Abdou Samad Mbacké kon nag mbokk yi jëmm ju mel nii ku ne war naa ñaan yàlla taqoo ak moom képp koo xam ni bëgg nga ko gis bëgg nga ko ziyaare fi ëpp ci ak nekkam Tuuba la këram wala sax Ndakaaru ba tey itam mën ngeen di ko jot ci numéro yi 76 163 63 63 wala 77 622 26 23 Serigne Abdou Samad Mbacké nekk na koo xam ni jamono ji ñëpp bëgg nañ ko teg ay gët dis ko seeni soxla mu fajal leen ko te yàlla rekk tax أهلا